geetal lu doy waar moo xew diggante Duudu mi ak doomam bii di Samba balaa ma leen di nettali li xew nag dama leen di wax kan mooy Duudu ak kan mooy Samba bii di doomam. Duudu kat moom mooy ki ëpp alal ci dëkk bi moo fa dàkkale kër dàkkale fa jabar mën naa nekk tamit doomam bii di Samba bokk na ci xale yu gën a muus ci xale yu nekk ci dëkk ba te lépp lu nga xam ne doomu aadama da koy soxla Duudu mi yor na ko moo tax dëkk ba moom mooy kiñ fa gën a fonk te gën ko naw looloo tax nag dafa dem ba tàmbalee naa ko fu mu toll nag. waa yéen sama gars yi est-ce que vous vous rappelez kooku noonu gaan boobu ñu bokkaloon terminal te mu ëppal rek dama fàtte turam nu mu tuddati sax parce que keroog dama dajeek moom supermarché mu naan ma yow keroog gis naa la aéroport ba xaw ma vol waaw ngay jël vol Lacoste man droog naa laa kuy jël vol Lacoste mais kooku dafa ëppal dafa ëppal. papa ñëw na papa ñëw na papa ñëw na papa dama bëgg ñu. Samba man dama wax am une semaine de vacances donc dama ci profiter génn dëkk bi ba yow aussi boo bëggee mën naa la booleeg chauffeur bi nga dem Dubaï foo bëgg dem yëpp Saly fan nga bëgg a dem ban endroit moo la neex wax ma. papa man bëgguma dem fenn bëgguma ànd ak kenn man ñoo laa bëgg nekkal même bu dee benn waxtu nga toog ñun ñaar ñu waxtaan. mais quoi Samba dang may yàpp wala. acca demal sa néeg laa wax c'est quoi ça. man damay waaru wala Samba moo may tontu nii mais kii il faut me punir ko ah waa kii il faut me punir ko quoi punition bu metti sax laa koy def. ci noonu nag lu Duudu newee nañu jël doomam bii di Samba daal di koy yóbbu ca dëkk ba ci la ko yóbbee ca dëkk ba daal di ko fay baay luy mot diirum ñaari weer bi ñaari weeri jàllee nag. ah voilà Samba Samba de retour Samba naka sa vacance nag neexoon na waa kaay nettali ma sa vacance man après ma nettali la. papa ndekete nii lañ ñàkkee ñoom ak ñu bëri alal xoolal ñooma ñun benn xaj lañu am ñoom suñ kër ay xaj yu bëri ñoo fa nekk. papa te ñoom ñun suñuy kër gi benn piscine moo fa nekk ñoom nañ dëkk bu piscine bu mag moo fa nekk dañ siy nëpp ay jën bu ngor njotee ñun xale yi ñu ñëpp fa la ñu daje di foo ñun di def lu ñu neex kenn duñu tere. xoolal ñu suñu kër gi tuuti lamp la am kër gi rek lay reeral ñoom nañ seen kër gi guddi boo génnee ci biti ay lamp yu bari ñu tàkk di melax. papa xoolal ñun kër bu ndaw lañu am nga xam ne miir moo ko wër ñoom nag kër bi dafa rëy ba nga xam ne doo xam fu mu toll koñ ba koñ ndax benn miir waru ko kër yëpp benn la dangay gis suba teena ñoom nag bool bu mag la ñuy teg képp ku ñëw foofu lekk ku ne di ñëw di nuyoo keneen ki. papa xoolal ñun kër bu ndaw lañu am papa xoolal ñun dangay dégg rajo bi wax musique ñoom nag bés bu ne dangay dégg musique nga dégg picc yi di way fool toll di ko dégg muy lu neex ndekete nii lañ ñàkkee. mais neexul ba neexul na Samba li mu wax dëgg la mag ñi aussi dañ daan wax ni puso dëgg mag da koy fox mais xale aussi daf koy fox te Samba je pense que Samba fox na puso dëgg bi xam naa ci dara nag ndekete am du bëri le doylu la. Duudu nag wax na lu am solo ndax kat nee na am aajowul ci bërile
ci doylu la aajo. Yeetal nag mu ngi leen di gërëm bu baax ci seetaan bi ngeen ñu seetaan, di leen dig jox daje ci nu mu gën a gaawe. Nekk leen ci jàmm ba beneen yoon.